soññewaat ngir noo ngi dem te dun dëppaat amaana dig bi jege nam إنني عزت بالإله المعين من جميع الأذى وكل لعين إنني عزت بالإله المعين من جميع الأذى وكل لعين سائفا عمدي لرب تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu gannaaw bañ leen ñëwee ziar leen ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax suñu mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel seen site bii di Wilaya TV mbokk yi tey nag ñoo ngi fii si Touba Darou Khoudoss suñu teewaay tey dara wala ko lu dul Wilaya section bu Touba ñaani way dawli yi nga xam ne baaxoo nañ ko di amal ren nag mu yem ak 16e bi édition yemook tamit ñaar fukki fan ak benn ci weeru décembre atum 2023 ba tax na bis boobu tamit dinañ ko dooree njàngum alxuraan bu ñu xëyee istixfaar salaatu ala nabi ak njàngum xasida waaye tamit duñu fàtte suñu mbokk yi nga xam ne ñoo tëdd ca lalu hôpital ya pour soxla deret ba tax na dinañ ci ànd ak tamit waa commission sociale ñi ànd ak ñoom ci li nga xam ne moom lañ tuddee don de sang bu tisbaar jotee tamit dinañ ànd ak waa commission d'organisation ci berda yi nga xam ne moom lañuy jox suñu gan yi nga xam ne ñoo ñu fekk si bis bi bu tàkkusaan jotee tamit dinañ daje ci mbaarum Darou Khoudoss bi dinañ ci ànd ak tamit sëñ Xaadim Mbàkke Mouhamed mu ñaaxaat mbooloo mi dolli leen soññi leen ñu delluwaat ci daare ba beneen yoon waaye tamit mbokk yi kenn ku nekk xam na ne Wilaya section bu Touba baaxoo na di ànd ak tamit bis bi ay daara yu bari lu ci mel ne Muxaddamatul Xidma ak waa Safinat Amaan bu Kéré Mbay Islaahu daare na ak Bichri kon lii lañ leen indiloon tey comme seen programme du jour lépp lu fi ruseere dana leen ko dicter fii si site bi di Wilaya TV di leen ñaanal jàmm te di ko ci sàkku ci yéen asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu ماسكا بالكتاب مسك دليل بيد الخالد البصير المعين وهو عسي ورفعتي وكنوزي وبي أرتجي خياد العيون من بي موت صعب عنيد قالوا تايا له عن موني وهو فقري وعودي وجليسي بحديث ذي المزايا المكين أحمد العامدين أحمد خوسي ولربي بزاوة الكركون يا إلهي عليه صل وسلم مع آل الله وآل اليقين من صعاب تبتلوا لوكيلنا li ginnaaw dañ ne way dawlu ñaanal ñi faatu ñun te ñu mën a may deret pour ñu tëdd hôpital bi ñu mën leen dimbali sunu deret moo tax ñu am yëg-yëg bi pour chaque année rek ñoom ñu leen di may foofu. waaw ñu am gëm-gëm bi ñëw rek ndax may deret dafa am solo ndax même bu dul yow kenn ku ne am nga mbokk moo xam ne ni ma nga foofu ñu war ko may deret te may gi jaamu yàlla da daal ndax ku fekk ku am accident wala ku nekk jigéen ji war a am doom ñàkk deret ñu ko war a may deret te ñun ñoo ko mën a dimbali moo tax nag may ñaax mboolem koo xam ne ni dégg nga fu ñuy may deret rek nga dem jàppale pour may deret ndax loolu jaamu yàlla la. yéeg bi de li ci jiitu rek moom mooy lépp loo xamante ne fédération wilaya bi da koy def rek maanaam dañu am yéene loolu antu ci egg tamit fa ko sëriñ ba bëgge woon ak fa ko mbooloo ma jëme yëg-yëg boobu leen ci njëkk a am waaw xanaa di ñaan ñëpp rek ñu xam ne lu baax la parce que ñi nga xam ne it bu yàlla dogalee ñu amug wéradi ci ñoom la ñu dem di faju ñoom ñooy ñëw di ko sàkku si ci ñun kon bu ci benn danger amoon wala benn problème kon du ñëw di ko sàkku si fii ci soo ko defee tamit maanaam dañ ki dimbali mbokki jullit yi man cee dimbali tamit ci sa bopp kon daal moo tax rek ñu xam ne ñëpp rek war nañu àndandoo di ko def aajuwul bokk ci daayira aajuwul ñàkk a bokk ci daayira ñëpp la war ca lu baax la rek. mbégte bu rëy la ñuy am parce que lii moom nekkul ni c'est la première fois ñu koy def naa depuis ñu ko commencé muy 2008 ba tey jii chaque année dinañuy ñëw fii nii pour maye deret parce que dañoo gis ni initiative bu am solo la ndax deret dafa nekk loo xamante ni kenn mënu koo produire fenn aussi kenn mënu koo jënd. te li ma ci gën a marqué tamit comme man dama bokk ci
ñi koy organiser muy wilaya dépp biñ ko commencé ba tey ma gis ni à chaque fois kon suñu ko wootee ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo ko organiser wala ñun ñoo ko woote ñun ñoo war a njëkk a ñëw teew fii nii bokk na ci li may motiver ba à chaque fois rek bu bis bi jotee nii damay bàyyi sama yitte yëpp ñëw fii maye deret ba pare doog a dem ci njàng mi. di ci soññ nag mboolem sëriñ daara yëpp waaye mboolem jullit yëpp képp ku déggati ñu ne dañuy maye deret na dem maye te yàlla tax ndax deret ji ngay maye dana xettali ay doomi aadama yoo xam ne danañ ko yittewoo te it allahu fi awni al abdi ma daama al abdu fi awni axiihi sunu borom yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na du dañ di dimbali jaam bi li feek jaam bi mi ngi góorgóorlu ci dimbale mbokkum julitam kon at taawun ala al birri wa taqwa lii da caa bokk maanaam di joxe sa deret joxe sa xel joxe sa kattan joxe sa man-man joxe sa am-am loolu lépp ci taawun day dugg yàlla na ko sunu borom boole nangu. mën na ne lii dugguleet yaakaar naa su ma fàttali ko jamonoy si Alaaji Baara ba léegi ñu ngi koy def te at bu ñëw rek suñ ko taxawoo bu ñu demee ba ngoon jot ba nu yeewee résultat bi day gën a yokk muy pas-pas bi ak yéene ji. ren ma dégg ñu ne fii ñu ngi fi may deret ci bisu waaye dawla yi ma ñëwoon fi tey jii doon joxe sama participation ci mayam deret mi pour sauver ay vie donc moo tax tey jii ma ñëwoon fii ci seen bërëb bi doon mottali génn ji. te damaa xam ne maye deret nag dafa nekk tiyaaba joo xam ne ju wér-wér ndax sa mbokkum jullit mu feebar nga mën koo xeet loola moom ak day nag jaamu yàlla loolu donc moo tax ma ñëw fii di maye ci deret te man moom fépp foo xam ne lu ñuy defee lu baax la te lii lu baax la ma ñëw di ko si sàkku ci rek loolu rek la. xëy na mën nañ ko boo dem bu ñu demee ci hôpital yi danañ ko may ñoo xamante ni yelloo nañ ko loolu moo tax ñu koy def dañu ñëw daal ngir maye si ko di wëcc la. ماكسا في ملاكيس عذوني ولتدم لي قناعة بك ربي آسدا مرشدا بشر مذوني موتيما يقدن كانوات فاتلوات تسونيوات ngir noo ngi dem te dun dëppaat amaana dig bi jege nam